jaaf sama gaay ma ngi leen nuyu bu baaxa baaxa baax di leen ziar yeen ñi nga xamne yeen ay sibur sit bi nga xamne mom moy line pro tay nak ñi ngi fi ci estate municipal bu kiel wara amal demi final li nga xamne mom moy coupe municipal digeunte IC Ciossane ak IC Dialoré muy match bo xamne match bu neexa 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 match bi nak li ci dox man na ni da bari man na ni match bi man na ni revanche la parce que ñaari équipe bi laalé won nan daw té en même temps tamit war nañu laalé wat li nga xamni mom moy final zonal légui nak bu ko défé man ak sama cameraman ñi nga jël ñi nga xamni mom moy présentation bi ñu jël ñi nga xamni ñom ñoy IC Ciossane ñom ño nek nonu xalé Ciossane ñom ño nek nonu wa Ciossane ngi nonu ñom ñi ngi def présentation bi xalé Ciossane yaangi non di def présentation bi ma jël kenn watay wa Dialoré ngi nonu jëlal ma wa Dialoré jëlal ma IC Dialoré ñom ñi ngi def sen noir noir blanc di len wax ni ngeen partager live bi partager len live bi andak sama cameraman andak sama cameraman bas bas jëlal ma li nga xamni mom moy ñaari équipe yaangi noni taxaw di def li nga xamni mom moy seen présentation ñu ñew ci ci digg geew bi ñew ci digg geew bi ñu ñew ci digg geew bi xol ñi nga xamni ñom ñofi nek di alliance djegi sirat djegi djegi sirat dam rek inshallah ci alcorane waaw di ziar ga yep nak di bege ñep waaw di wax na nak tay wa IC Ciossane dañu ñëwé ak doole ñëwé nenañ nu bess di fassiyene football ak neungur fassiyene ko gagné ci carte nu yalla amul tit amul ragal match bi gagné nañ ko bu yag waaw gagné nañ ko ki 2 la koy door 2 inshallah waaw bas Pap Cheikh ma jël kenn Pap Cheikh sama jallo Ahmed wow Ahmed tay dafa melni tay mom bëggo laal caméra bëggo laal dara de tay bëgguma laal man yi amna yo xam sa wërta genn man na bëggo ni ba paré wa parce que match bi dafa nek match bo xamné match bu ama importance la ci match ci Ciossane tay parce que dafa nek match bo xamné AIC Dialoré lañ ko sékkal té AIC Dialoré kuko xam xam ko ci nawétan té mom dañ ko wara won lum indi dañ ko wara won niko li ngay indi baxul lolou moy lolou motax mu nek match bo xamné match bu ama importance la ci AIC Ciossane ku gis Ciossane ni mu ñëwé tay nga xamni Ciossane amna lo xamné tay bëgn nako parce que daw dañu amone yéné football ñaari final yalla dogaluko ren nak qualifier nañ ben final mu dess benen demi final municipal bi ñu wara football té dañ ko wara gagné wat té daw comme daw ñoo jël final municipal bi tay yon lañu démat final motax ñu wajal ko tay bo gisé goné yi bo jëlal ma leen gaay gis leen bo xolé goné yi nga xamné tay sañsa nañ waaw képp ak ñun sañ sax dañ ko xam mais maye yuñ solon sank dañoo ñëw ñun ñoo recevoir ñu changer wat maye yo xamné yi mi ngi dogo dajé ko yi mi ngi dogo ñëw ci terrain bi maye yi bess tak kon nak Ciossane ku ko xam xam ko ci man bëss Dialoré tamit ku ko xam xam ko ci man bëss wayé tay da tassé ko xamni man bëss mom ñëpp xam nañ ko ci kon nak tay bu ma bal bi dawe da ngeen xam yeen internet yi da ngeen xam carrément ni Ciossane dafa ñew tay pour jaar ci kaw Dialoré jall waaw koy xaar ma jël kenn sama mom sama way la sama way la sama lepp la kay taxaw ni kay taxaw wuyma alpha yow da ngay taxaw nak ay wuyma da ngay taxaw ñu waxtaan nak am deet hein wuyma da ngay taxaw ñu waxtaan am deet waaw damay ñëwaat parce que ki sama way la mom tamit parce que match kérok ba sax mangoy roubé mom bimi jouer demi finale journal contre jambara bu bousou ñu dem tiro bi ñu gagné lolou tamit dañ leen ci féliciter en passage xamna ni match bi ñun nangour yaakar na re digënté nangour ak kiel ak lu mënti xew match bi dafa wara commencer ci dañ ko wara football ci fair play parce que digënté nangour ak kiel ben la
digënté nangour ak gel ben la parce que man mi di wax ak yeen samay mam nangour lañ dëkk waaw alpha mi ay mamam tamit ñi ngi fi ci kiel kon dafa nek lo xamni dafa nek match bo xamni ci 90 minutes moñu bolé ñu war ka football ci terrain bi que le meilleur gagne légui après li ci dess nak buñ paré ñu def ko ci fair play nangour ku ko xam xam ko ci fair play ciusan tamit ku ko xam xam ko ci fair play waaw kon nak alpha mom ñepp xam nañ ko ci fair play mom aussi mu bok ci jeune bi tamit nek ko xamne tamit travailleur la day liggey bu baakha baakha baax po ci jeune bi jëm kanam kon nak yeen internet yi tamit ñu xamal leen ne match bi ci digënté ciusan ak jaloré mom lu mën ti xew mom jamm ci ñëk jamm ci mujj bu ñepp sétané rek ñi nga xamne seen yoon neeku ci ñu sétane ñew sétane ci ku nekk am nga droit far fu la neex ku nekk am nga droit faral ciusan ku nekk am nga droit faral jaloré kenn ku nekk ya mom sa bop kon nak ñi nga xamne seen yoon neewul ci match yi nañ yam ci far rek ñun ñi nga xamne ñun ñoko xex muy digënté kiel ak nangour ñun yaakar nañ ni bu fekkenta ni sun digënté doong jamm ci ñëk jamm ci mujju té match bi ñun ñëpp dañuy ñaan tamen mu commencé ci bismillahir rahmanir rahim ak alhamdullilahir rabbil alamin ku gagné kenen ki féliciter moram ji kenen ki encourager moram ji parce que ñun tamit ñu xamnañ ni ñun ño wara dajé ju wat final journal kon tay ji buñ dajé demi final municipal dana nek match bo xamne du doon match bu yomb nak mom waaw mais nak li metti na metti ci biir terrain bi après li ci dess bu jéxé jéxna Mohamed waaw ginaaw wonu ñe franc di len ziar di len bal haqa te di len bal di ñaan yalla bo ñu jéggé kon d'habitude man nima ko waxé Sénégal moma gënal ci réew yi Louga moma gënal ci région yi département Louga moma gënal commune Kiel Gueye ma gënal mais tamit village Ndangour ma gënal AIC Dialoré ma gënal man Dialoré rek lay bégué bis dess nak moy dañuy wo ñepp ci faire pelé ndax té nevetan la té nevetan mo xamé dañ kay 90 minutes moy bolé joueur yi arbitre mo leni bolé tayit mo leni takalé ko xam AIC Dialoré nak xam ko ci faire pelé lool nak ñu koy roy ci wa Kiel diko roy ci Ciossane ñom nak ñoy équipe bu mag bi Ciossane mo équipe bu mag di ñaan yalla may wandam tay insha Allah parce que tamit musuma ko finalu municipal te tay bëgg nako quoi bëgg nako xam nga tax ma bëgg ko le monsieur le maire Cheikh Ndiaye limi def daw ma gis mu tegg fi final bu reey lolo sama xel nek ci final zonal di ñaan ñepp nak ñi ñew sétane ci jamm ak salam ndangur xexlowul kenn sagalowul kenn ku mëna far di supporter yamal ci yuxo daqum ginaar mom bu sa cio topé rek yamo ci kiss quoi di wo ñepp nak di len wax ne fi la fi moy fu bax bi luñ poro ñepp yow lañuy bëgg jaa jëfa waajo merci alpha merci waajo batay bass bu ko défé mo xol Moussa Ndjing légui xaar bu féké ñi dem jégué li nga xamni mom moy dirigeant Dialoré yi ñu xol touti parce que manam dañuy dem dugg ci li nga xamni mom moy AIC Dialoré ñu xol fofu li nga am kenn muy Youssou Ndiaye mom day wax ci ni wala ci na Youssou Ndiaye bu ko defé bass man nga ma jox benen sens bi bass joxma benen sens bi Youssou waaw li nagam sant alhamdou ñi ngi jaar baxa baax delo jaar bu rewere lepp nañ waaw alhamdoulillah noy wajé bis bi ba bis bi mom niñ koy wajé comme niñ doon wajé yenen bis rek waaw demi final la nek derby encore waaw liñ wara def lepp def nañ inshallah dañuy ñaan yalla and ak ñun farak ñun sutural ñu may ñun dam ñu gagne ciosan ci carte ñu yalla inshallah sama way la wa lolou mom deug la yalla ko def mom waaw neetal ko ngeen deug mom moy Youssou Ndiaye ñu xol wa ban ñu ngeen gis ban AIC Dialoré ñom ñoo nek nonu ñom ñoy nek seen dernier réglage nonu ya ma gëna xam han xolal ma alpha ak dam Ndiaye may gis dam di wuy téléphone mu top ko xamna ni danañ xaar faaw ma xam li dam di wax mais nak déssé nañu gis supporter yi ñew ni dem jël ambiance bass touti ambiance ci li nga xamni mom moy supporter yi AIC Ciossane parce que pour l'instant ñom ñofi nekkul di yëngal acio bass
Ah bu ko defé man ñuy ñi ñi di jakarol nak ñom ñoy supporteru ICA Ciossane ñom ñoy supporter ICA Ciossane ñom ñeen gis drapeau bi di yëmu non ci kaw ñi ngeen gis ñom ñoy ICA Ciossane ñom danaka ñom ñofi nekkul pour l'instant bo leen xolé gaay yaangi tok nonu ndaysan no yaram dawna gaay nek di len wax partager len live bi mo jël ci kenn ay kenn pap tay ñëwaat na de waaw daa ñi contane bu baax ci live bi waaw ñi ñaan gaay nak ngeen di commentaire live bi yépp na afam nak keuri na verbal bi waaw ci keuri verbal tay ji na wa tégal wo ko nga tégal waaw kessan sa le meur dal en tout cas waaw na bay daal ko ngeen de ko bay daal lo nga ni ñi ñoo le man gaay waaw dañ leen ñëwal deul ak bay leen ñu dem bari wul moy len ka sans fo ya len ko jele xala wo kokou ne dal ñoo ngeen deg ñom ñoy supporter yi bas bu ko defé nga jëlal ma ñu nekkagul ci nga xamni bas nak da melni da nga ragal camera bi xaar ba dem ci maysa ciap mi ngi dafa melal mi ngi wote ak Ciossane en vie ah kok ngeen gis ku ko xamul mom hein ngari ma Ciossane en vie ah Ciossane en vie non degumako de dama ni Ciossane en vie est ce que deg na ko Ciossane en vie Malik tay no dundé match pour l'instant dialo dama koy gagner hein dama koy dor metti maysa waaw lin pro ma ngi lay ziar di bëgg gaay yëpp ñu xaar nak Ciossane comme que tass nañ fi jaama gën ñu tass jalloore mu dem retéré ñom ñoy zaga non Cheikh Bass jëlal len pass kanjam ma jël len hein sama gaay hein boy jaloore ren day tejaat dañ koy xaraat dem yeengal village tundu bi yeb lay tejaat ñom ñep ay flat lay bombo klat xana fi luñ fi xalaat bo yaangi ak talent te gem sel flat xana kay dem jëf jilaat mbekté bi tewaat ñu bëgge comme dab jaloore ren day tejaat dañ koy xaraat dem yeengal village tundu bi yeb lay tejaat ñom ñep ay flat lay bombo klat xana fi luñ fi xalaat bo yaangi ak talent te gem sel flat xana kay dem jëf jilaat mbekté bi tewaat ñu bëgge comme dab merci lool mënul ñaka ñoo ñi gis ñom ñoy wa jaloore ñi ngi soga ñew mais nak fa ma wax ak ñom pour ñu xamné ñom jégué nan ñu jé ko ci fair play ndaysan mënu ñak ndaysan say li nga wax garaw na dé li nga wax num démé non dañ koy tojaat man waxal lu du ma ko ma dégg Hey! Ya finne! Jaloore ren day tejaat, dañ koy xaraat dem yeengal village. Tundu bi yeb lay tejaat, ñom ñep ay flat lay bombo klat. Xana fi luñ fi xalaat bo yaangi ak talent te gem sel flat. Xana kay dem jëf jilaat, mbekté bi tewaat ñu bëgge comme dab. Jaloore ren day tejaat! Ndaysan, ñoo ñu ngeen dégg ñom ñoy supporté lay sé jaloore yi. Ndaysan ñi ngi non di soga ñew. Yey la. Hey way, esat baangi tang. Sama yaram ngi croisé tang barké param touba hein sama yaram ngi croisé tang nak vraiment ma ngi croisé tang vraiment ma ngi croisé tang hein Cheikh Bass ñi demat xoli Ciossane ha do ma ngi croisé tang Cheikh Bass Eh boy, pap.
Bab waj yeuf de nga boy jaro def lim rap ah boy da sal yeen est ce man nga ton non ki nga ton la la teram ngi be ci bi teram ngi gatte ndo isa non boy bi lim rap graw na boy lu wa ko nga la boy xote da ko tegal lu wa ko waaw ci sa nak man nga begal yeb me ñep me muñu la bëgg waaw avec ay ci sa ci sa c'est le meilleur en tout cas waaw day day yi de zer na ko jël ma ambiance da tan ñeen gis non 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 ñom ñoy wa ciosan ñom ñoy wa ciosan wa jaloore nek ne ci wet ga ñu def ñu jakarlo ñom ñaar jégué nan ñaari supporter yi jégué nan ha ñi ni bébé yo ñi nan ciosan nambuna la non ama yaram yi ko wax tang le da ko non ñun ko jotta gisé jël bas jël ambiance bas dañu sa loxoy comme mënu té caméra bi rek ah bas yow mi liñ ko mëna ko la jox lé ngay baal ma nek ciego ba ci kanam mé man xalé jigen yi ko wax xalé jigen yi ñoma jaaxal xalé jigen dañu wara ñew may xol sañ tay parce que ngañ jaay mom station bam tok day bëgg yoy quoi day bëgg yoy wad lo xomar njaay bitik xomar njaay bitik njaay xewal ñu lay sant bu baaxa baaxa baax leen wax ni de leen dem ci njaay xewal bo leen bëgge lu baax mom lepp lay jaay lepp lo fa bëgg amna fa lo xalat amna fa koko njaay xewal mo nga diwanu keen njaay de leen doxatu ba ci njaay xewal omar ñi lay sant bu baax ñi lay gëreem general njaay dafa melni dafa am fuma laal ba bas dafa melne dafa am fu loxom laal ba bolakele budé yaangi sétanan live bi def ma signe parce que daf may signalé lolu Ousmane xaar ma ñew ci commentaire yi Mansour Ndiaye ñi ngi lay ziar Ramata Gueye la ilaha illallah Ngañ Ndiaye Mam Abdou Ndiaye no commentaire té bay leen ma tiyé ko ba ci kanam bay leen ma jëlé leen ambiance Come on.